وذاك أسعد مولانا أبو بكر ونعم سيد الله ويسنجد وذاك أسعد مولانا يا الله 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 يا الله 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 sant yàlla di wax alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi min al azali ila al abad ñu ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel suñu bopp di ndokkeel jamaa bi waaye ndokkeelante googu ñu ngi koy askane jëmmi ndokkeelante ji nga xam ne moo tax ñu dajee fii tey muy sunu sëriñ Mawlana Sang Barhamu Njaay ñu leen ci ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru koor di weeru Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas nga xam ne teraanga jooju ñun ñu ngi ko xamee tey ci Sang Njaay mi nga xam ne moom lañ àndal Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne mu ne laa yazaalu min ummatihi ummatun qaa'imatun bi amrillaahi mu ne laa yadurruhum man xazalahum wala man xaalafahum nee na du dëñ mukk ci sama xeet bi xeet boo xam ne dañuy taxaw ci mbir yàlla bi yonent bi nee na ci xeetam bi muy umma islam bi am na ci ñoo xam ne ñoom dañuy taxaw ci mbir yàlla bi laa yazaalu min ummatihi ummatun qaa'imatun bi amrillah te ñooñu laa yadurruhum man xasalahum wala man xaalafahum ku wuuteeg ñoom tax nga leen di ŋàññi wala nga leen di jéem a lor pour taqal leen ñoo yem mënoo leen di lor mënoo leen di jël ci kenn nag ku mën a doon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax du dëñ ci sama xeet bi xeet boo xam ne dañuy taxaw ci mbir yàlla bi doy na wa taxawaay ci mbir yàlla bi rek lu mel nii jamono yi ñu toll nii amul ku diine ji jaral tey heure bii ñu toll nii tembe doo fekk kuy waxtaan ci diine heure bii ñu toll nii doo ko fekk mukk wala muy waxtaan ci leneen lu diine sax du ci waxtaan kenn ku nekk yaa ngi tal sa bopp parce que duy nga sa biir ba mu fees pour yow mbir yi loolu rek la waaye ci Sang Njaay lañ xamee ne li yonent bi waxoon ne tasaaroo bayna zaahirikum wa bawaatinikum fil muqaatibaat an-naas na ngeen di yemale zaahir bi ak baatin dog nañ ci zaahir mooy lekk nañ naan nañ war nañu dog ci baatin parce que ñun dañoo soxla di dog ci baatin pays dog ci baatin mooy fi ñu lay nisabalee ngay xam yàlla pays dog ci zaahir mooy bu timi jotee ñu jël ndox ak tàndarma daal di naan kon dog nañ ci zaahir war nañu dog ci baatin bu ñu leen bëggee yemale nag fii ñu dogee nii fii la ñuy waxtaane jaam yàlla yi li ñu yendoo or yëpp mu leen di jëriñ te doo gis kenn ku koy def ci diine ji tey jii ku dul Sang Njaay beneen bi mooy léeg-léeg nga dégg ay wax xam nga nit ñi da ngay tëdd ci sa basaar rek yor sa livre wala nga yor say téere nit di la laaj mbiri bàyyi nga ngay soofantal naan ku def lii wala ku wax lii sa mbiri bopp waaye du mbiri bàyyi xam-xam moom mbiri bàyyi la xam-xam leneen moom mën naa nekk mbiri keneen waaye xam-xam bu fekkee du mbiri bàyyi yow yaa ngi suufeel bàyyi te bàyyi boo koy melal bu ko di melal ci zaahir parce que moom moo ko wax falaw sawwaru nii la wax fil haqiqati soo ma naree melal ma ci haqiqa gis nga bàyyi boo ñu wax ni mu daan wotoo wala yooyu wax ko ci haqiqa
karaw yi bopp mooy asal ñaari ñoo génn muy nuboo wilaaya sikkiñ mooy xilaafa lii mooy ba xul kenaan xul mooy kawaru bopp mooy am mooy royaat ñëw ci faas yi rabbi adxil nii mu dëkkale si dëkkin mooy faasu ndeyjoor wa axrij yi maxraji si dëkkin mooy faasu càmmooy waj'al ni min ladunka sultaanan nasiiran mooy sikkiñ xul jaa al xaqu bi bu dikkee wa zaaqal baatil dafay wat kawar gi ba mu set wecc moo tax bopp bi mooy yàlla face bii mooy yontu bii mooy Cheikh Tidiane sikkiñ bi mooy bàyyi lii boo ko bul ko yett bul wax ci watu ki koy effacé ba mu set wecc nag kooku mooy mut mooy jaal xaq booy melal bàyyi melal ko si lii bàyyi moo ne falaw sawarooni fil haqiqati soo may melal ma da nga may melal ci xaqiqa bu boobaa lan yaraw doo gis ci man lu si waa sox si mahbubin bii na tama taw waaye boo waxee bàyyi kaalam nga lii la dokkam nga lii la wax ko ci saaya dama na koo wax ci xaqiqa su boobaa tooñ nga Cheikh Ibrahima kon ñu ngi ndokkeel jàmm yi ci koor gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man saqa zaiman kaana lahu misla ajri ku fekk ko xoor nga dogal ko am nga yoolu kooram min xayri an yanqus min ajri sa te du wàññi ci sa koor gi dara yow nga dogal ko xoor am nga yoolu kooram te du wàññi ci sa koor gi dara saaba yi jox na ko yonent bi lay sa koor naa yi ci dooma aftara saiman duwul na ñu ñëpp am lu ñuy dogalee ko xoor yonent bi ne man saqa zaiman ala tablatin aw surbatin maayi aw musaqatin labani ku dogal ko xoor ci benn tàndarma wala góoxam soow wala góoxam ndox waaye ñun ñu day ci xam-xam bii xam nañ ne boo jëlee tàndarma ji joxal Cheikh Tidiane boo jëlee góoxam soow joxal yontu bi boo jëlee góoxam ndox joxal Baye parce que Baye moo asal moo wàcc nekk xilaafa ñett yii boo ko amee mën ngaa dogal nit bi yontu bi ne ku dogal ajoor am nga yoolu korom gi saaba yi dañ ne ko du ñëpp am alal du ñu dogalee nit yontu bi sette ñetti maqaama teg ñetti maqaama yooyu la ñu dogalee ko ku dogal ko xoor ci benn tàndam wala nga dogal ko xoor ci góoxam ndox wala nga dogal ko xoor ci góoxam soow moo tax ku am yonent Yàlla Muhammad ak Cheikh Tidiane yi ak Baye Niass ba pare man koo jël nii mu nekk ay maqaama nga di ko jox nit mu koy nisab muy wàcc ci moom kooku moo dogal ko xoor te su boobaa nopp dana ca dogee bët dana dog waaye lam kaddu dana dog su boobaa ñaar loxo ñaar tànk gars yi xam danañ dog su boobaa yeneen maqaama yi ci suuf danañ dog te boo jëlee yoon to Cheikh Tidiane ku nekkam ci kër morom feddali ko ci moom ñoom ñett muy 9 soo leen jëlee ñoom ak islam iman islam soo ko dóoree nit ki lépp ko may dog te ñetti maqaama yi ñoo fi nekk kon ku amul lii mënoo dogal kenn te xoor ba faw doo am xoor dog ba faw du baax laa saama man saama abadan wala aftara man aftara kon ki mën a xooral nit ñi mooy ki leen labal ci fanaaw ba ñëpp jeex ci yàlla tag jeex gu wér parce que jeex ci yàlla gi tay la nit ñi di wax maay bàyyi waaye démb duñ ko doon wax bu juf tey sax ku ko wax du dëgg ci yow parce que mënoo jeex ci mbirum Baye ba pare di ko gàttal Baye mën ngoo jeex ci moom ba def ku nit ku ñuy jeex ci moom koo xam ne dañoo war a jeex ci moom yàlla rek la kuy jeex ci yàlla nga war a jeex te Baye boo bëggee jeex ci moom foog nga teg jëmm yàlla ji xam ne yonent ki nga tuddee yonentu meloo la ci jëmm ji ki nga tuddee Cheikh Tidiane turu jëmm ji waaye ki nga tuddee Baye mooy feeñ waaye jëmm ji lii boo ko boolee mooy jëmm yàlla ji kon ku jeex ci Baye da nga xam ne Baye moo yàlla lii nag kenn mënu ko defal bu njëkk maa di yàlla maa di yonentu maa di Cheikh Tidiane lañ doon wax naan ndaw lu jaaxal kuyel ma jóob waaye kuyel ma jóob tey li ko jaaxal mooy maa yàlla maa yonentu maa Cheikh Tidiane maa Baye moo tax Baye ne man laa loxul fan naa fii na ku jeexut ci ñuun waaye loxul man naa fii na doo am samay ci ñun te jeex gi boo jeexee ci Baye da ngay xam ne Baye moo yàlla buñ toogee fii di naan am na ñu ko waxoon bu njëkk loolu waxee xaal ka ko doon wax bu njëkk di bañ Baye moo yàlla kooku bu waxee beneen yàlla wala mu askane keneen yàlla du ko mën a lay mais ñun suñu waxee Baye moo yàlla dañuy fekk Baye di wax bi kën si yëttin xam nga ne loolu ki ko ñemee wax boobu Baye ñes nee na ana habibullah yi ma kën sul xoolaa ndàmb gi jaame yàlla yi nekkoon bindee fi ndàmb googu man la te man maa yonent bi ko koy romb na li nga koy jéem a melalee moo tax Baye nañ ko melal fi ñu ko war a melalee mooy fi mu wax ne nañ ko fa melal fa law sawaru nii fil haqiqati sooy melal Baye melal ko ci haqiqa su boobaa de lam yaroo si waa sax si ma boobu kon nag ki ñu labal ci fanaaw bi wàccee ñu defal ñu baqaaw ni sëbal ñu mbooleem lu malaaka yeeg yonentu yeeg wëlu yi yeeg xulafaa yëpp ñu boole ko wàcce ko ci suñ jëmb ji benn bu ci nekk ñu xam lan la fardan te lii laa xaaroo tumuraanke wu est-ce que Cheikh Tidiane moo ko wax inna fi haqiqati kullu xaarifi parce que bu ñu waxee wax bi rek nga foog ne ñun ñoo ko wax waxuñ ko de Cheikh Tidiane nee na ku woote nag xam nga yàlla al ihatatu bi jameel malaayikati da nga war a peeg mbooleem malaaka yi ñu la peeg yaa leen di peeg yow li nga peeg mooy li ne ci sa biir kon dëgg la malaaka yi dañoo war a ne sa biir waaye wa bi jameel mawjudaati fil hawaali lépp
lu xam ci alam bi war naa ne ci yow Cheikh nee na du nekk nag mu nekk ci yow noonu nga ne mun ci man de yuraha fi saatihi kulluha fardan wa yufatisu fiihi te yufatisu mooy nga leerlu ko yëpp da nga koy gis sa jëmu ji benn par benn ba pare leerlu ko lu ci ne nga xam ne lii la comme boo gisee kaas bi ne lii kaas la buñ la laajee lan mooy asamaan ci yow ni nga xamee ne asamaan saa ngi nii nga wax lii asamaan ci yow buñ la ci laajee juróom-ñaar nga wane ko buñ la laajee luy suuf si yow comme li nga gis suuf nii nga gis ko ci yow buñ la ci laajee juróom-ñaar nga wane ko Cheikh na ne bu lii amut waaja du dara ba pare mu waxaat ne wa xilaafatul insaan alal xawaali laa takunu ilaa isaa kaana kullu juz'in min al aalami yajidu nisbatahu fii nit moo wut yàlla ci aalam bi Cheikh ne loolu du mën a nekk de lu dul bépp xaaj benn bu nekk ci aalam bi nga xam li mu doon ci yow askanam ci yow kon ki xam loolu di ko xamal jaam yàlla yi koo koy xalifa yàlla bi ki xam loolu di ko xamal jaam yàlla yi koo koy xalifa yàlla bi ku ko xamul nag te nga màndu te noppi rek waaye bëgg ñu sonal nag bàyyi nii la doon defee nekk xalifa bàyyi ku nekk xalifa yàlla nekk xalifa bàyyi ci lu amul benn werante parce que bàyyi ku nekk xalifa yàlla ci lay àndal bàyyi ne ne xalifatullaahi fil ardi zaalika man raakum xalifa yàlla bi nga xam ne mu ngi ci kaw suuf nga xam ne koo gis nga yàlla bi ilikum ci seen yàlla boobu kuntu misikan man ci laa jàpp boo ma bëgg a tàkkale xalifa yàlla bi ki nekk xalifa yàlla boo bañ a nekk xalifa bàyyi bàyyi mu ne ki ngeen jàpp ne mooy xalifa yàlla bi man ci laa jàpp mooy sama sëriñ bi laa saramin du ma dagg ci man voilà ak kunu la xam ri sa kasaaraati bu ma ci jàppee man sama dund bi perte dootu ci nekk kon ku jàpp ci kooku da ngaa perte gis nga ki nga jëmoo naan teel Cheikh Tidiane nee na du ko bàyyi waxee moo àkkatu ki nga jamonaan teel sa bàyyi ñes dafa wax mu ne dafa wàcc woyu mu ne ki nga jamonaan teel ci jamono mu ne dara mu la jëriñ ci yàlla boo bàyyee ki nga jamonaan teel fa man aarada ana ahli xasri yi Cheikh Tidiane nee na ku déglu sa ñooñ jamono ba pare mustaxniyan bi kalaam man taqadoo min awliya amwaat ngay neexlu waxi wëlli yàlla yi dee yi passé yi dañoo dee rek moo tax nga gëm leen ñi fi nekk nii tey nga bañ leen a gëm dañuy dund rek moo tax ñi dee nga gëm leen dañoo dee rek mu ne tub yàlla yi bi taabel xirmaan dañuy tàmpe sa tournée yow da ngaa topp lu ñàkk parce que ki nga topp na mootul laa jël kaana kaman arda an nabi asri yi da nga mel ni kun jamonaante benn yénoo du weddi ko wa tasilo bi sara yi na benn dina xalaw min xam ngay dinoo dina yontu boo xam ne dafa passé woon te bi nga teewal mu ngi fi nangoo jël diina seex nee na wa dalilu ala ana suxbata laa tukkanu ilaali xay li fi nekk mooy àndaale mënta nekk lu dul tukkuy dund mu ne isil mayitatu laa yusab ku dee mën leen a ànd moom dee na yaa ngi dund bu fekkee bàyyi ngi dund anamu bu fekkee bàyyi ngi dund anam wan ñu ko rek bu fekkee dund wutul keneen isil mayitatu laa yusab bu fekkee bàyyi ngi dund anamu te bàyyi noonu nam fi doon dundee noonu amul dund ko gën dund gi mu tasaaree fay dund bii mooy bi mu nekkee nit am kër am fu mu dëkk am bàyyi am yaay am jabar ci la ànd ak yore maqaama yàlla bi da war ak mu xat bu del saate ci loolu lay ne dana am dëkk dana am kër dana am bàyyi am na yaay dana am jabar ba pare du tere mooy yàlla lii la bàyyi wax wa amma maqaamu nafsul kat wa seexul akbar ilaa jamay maa taqaddama fi sin qawlu taala alam tara ilaa rabbika kayfa mathala wala sa la jaaxaloo sàkkina gis nga kii yenu maqaama yàlla bi duut ne dafa ñëw di naaw bu naawee picc yee koy dàq naaw bu duggee ci biir géej gi fekk fa jën yi ci jaami ñi yàlla gërëm muy doomu aadama ne ci kaw suuf ci ñooñu lay ne te melo wi yàlla gërëm mooy meloom bi te yàlla moo ne xalaqa aadama ala dama bind aadama ñi ma mel yàlla kon nii la mel loo bëgg bàyyi mel bu fekkee bàyyi nii la mel kan la ci nit ñi déggoo ko fenn fii nga koy dégg fii la ñuy waxee ne sang njaay mooy bàyyi ñas fii la loolu nag boo ko bañee tuxul Ibou Diouf nee na balaa ma ñes mi ngay gàddaay moo def sab xandoondoo moo lay dalal fa nga jëm gis nga baax ji boo ko gàddaay foo dem mooy daal moo tax léegi bu ci génn dem ci dëkk rek ña la fay dalal ay taalib sang njaay la di barxam ko koy diingat bam jaral la gàddaay moo lay dalal fa nga jëm yow seeni barxam la kaw moo la suuf moo la fawul dem nga man ngay génn loolu tax sang njaay bi ñëwee wax ci la firi daf ne ku asamaan ci di tiim loolu mooy baraamaa la ngay dox ci suuf si di noyyi ci jaww ji mooy baraamaa la suufu moo la wër ba nga daj fawul ta dem diggante bi moom feeg yaa ngi ci wax yi da nga ko dégg moo tax ku jeeboo nga noppal rek
féexalal sa xol bi bàyyi ngeen mu ne suna ilaahi xaqi xaqan fas tarix aw fatbaan jëfi yàlla yi nga xam ne mooy borom dëgg dëggal ci féexal ci sa xol bi mbaa nga topp ci rek waaye nag toog ñaari ni wër la rek nga yore gi naan affaire loolu du mbiru bàyyi luy mbiru bàyyi yow bàyyi loo ñu mën a wax ci moom dañ la koo nettali ñun kenn ku ne xam nañ fi sa di toll bàyyi 75 la génn àdduna boo arrière tuuti da nga ñu bëgg a wax ne yow 60 nga judd fukki at mënoo cee xam fi bàyyi doon nelawee fu mu doon lekkee bàyyi sax toogutoon fii da doon wër rek waaye bàyyi fii la doon lekkee heure bii lay watoog loolu yëpp indiwuñ ñu ci bàyyi bu fekkee bàyyi indi lu ñu tegtal ñuy xamee maqaama bi ci lu dul wóyam yi bàyyi ko wax de wa sirri lil maqaami ci loolu la ñu xamalee maqaama bi waaye nekkul lim doon solo nekkul dun fu déedéet waxul loolu de bàyyi waxuñu loolu ay yére yi la doon sol heure bii nii la daan julli ci jumaa nii la daan yooyu du dara bàyyi lim jàngale mooy maa ngi ànd ak yonent bi o xaadimu xayraat wa huwa waqad wëccamtu wa sirri lil maqaami man noppi naa sama wëy ñooy feeñal maqaam nit ñu topp wëy yow ngay xool li mu doon wotoo yow dañuy tabee rek yow bu ñu topp yow da nga bëgg a wax da ngaa bëgg a wax ne li bàyyi dund lépp jàngalewut fuñ mën a jaar ba yegg ci yonent bi da ngaa bëgg a wax ne li bàyyi dund yëpp ci wëyam yi ci kasetam yi ci waxam yi jàngalewut ci fuñ mën a jaar ba yegg ci yonent bi jàngale na ko bàyyi nga bëgg ñu ko war nag ci ay yoo xam ne bu leen ko waxoon feneen doo ko gëm dan nañ nag ba léegi ñoom li ñu doon bañ la ñuy weddi ñoom ñii bi inkaat lii tey ñu ngi dëggal feccikat yi ñu ngi génne ay wax di ci dëggal feccikat yi xam nga lu tax parce que ki nga soxla yow moom moo doon dóor feccikat yi léegi da nga bëgg a ànd ak feccikat yi yow ki nga soxla léegi jamono bii ki la déranger te arrangé ñu ñun moom moo doon dóor feccikat yi yow nag yaa ngi foog ne dafa am problème ak feccikat yi ñëpp la amal problème ku tegew ci saata mustaqim da nga am problème asanga buñ dóore dóor la ku tegew ci saata mustaqim da nga am problème asanga ñaar buñ dóore dóor la li fi am mooy topp li bàyyi war a jamoo tarixati maa tariqati ilal haqiqati warul wasiqa ku jaarul ci taraasi bi di ama yow problème topp saree yonantu bi xam yonantu bi ci asal ci nduboo ci wilaaya ci xilaaf ak mooy kan yonantu bi mënoo koy rek ñu mooy bàyyi boo ñu ne mooy bàyyi jamono set yaan ku fa doon yonantu bi avant set diggante set yaan ak bàyyi diggante boobu ku fa yonantu bi diggante set yaan yonantu bi ku fa yonantu bi diggante yonantu bi moom ak jëm ak yàlla siècle yooyu ñooñu doon fi jaar ku ci yonantu bi ñun lii lañu sanga jaay xamal daf ñu xamal yonantu bi asalam nu boobaam wilaayam xilaafaam ba biir xaritu baqaay xamal ñu Cheikh Tidiane asalam nu boobaam wilaayam xilaafaam ba biir kër Baye xamal ñu Baye Niass asalam Baye xam na asal Baye xam na asal bi kën ci yitin loolu asal Ibou Diouf ne ne Baye yaa wan abul basar maam Adama abul anbiyaay baat yéen doon jéggaloo boromam Adama baat yéen doon jéggaloo boromam Baye ko jox loolu mooy ki ngay wax ni mu ne ko yow la buur bi joxoon ay mootam ca réew yi Namruus yaa fi joxoon Moussa ay ndam ca réew yi Namruus wala boo arrière ca Adama baat yi ñu ko joxoon ba léegi ku réeree yàlla sa nga ñaan nee na xale bii tey ne ci suñu biir nii ñuy julli mu jaar suñu kaw mu ngi àjjana bis boo xamee ne xam na li nga xam ñun dañ koy jox baat yi bàyyi doon jox Adama mu ñëw ci maqaam bi ñëw nii tey jii fi mu ne ak fi nekk ñun du benn moo tax lu ko neex mu def suñu kanam du dëgg kon moom baat yooyu lañ koy jox pour mu dellu àjjana Moussa mu yaa fi joxoon Moussa ay mbootam ca réew yi Namruus Ibrahima nekk ci réew yi Namruus taalal ko safara dugal ko ci lakkut sax nga ñaare aduna bii mooy safara si sekkere lakk bi da ngay ñëw ci Baay Ñas ñu tarbiyee la xamal la yàlla doxal la umaat yëpp nga nekk ci biir aduna bii di dajeeg nit ñi ci biir aduna ñuy mooy yàlla def na ko suuf noonu yow nga def doo lakk nga fi jënd pom di lekk di ko lekk àjjana ñoom ñi fi jënd pom di lekk di ko lekkee safara Ibrahima yow xam nga ne Ibrahima bu fekkoon safara si rek la safara si bu ko mënta lakk pom yi bu ko mënta lakk mu lakk mandri yëm doon lekk safara suusu mooy àdduna bii yonent bi nee na àdduna dañ ko rëbb li ci biiram fii dañ ko rëbb ku fi ne yaa ngi safara loo fi lekk safara nga ko lekkee ñun nag ñu ngi fi nekk àjjana fi lekk àjjana lañ ko lekkee mu ne yaa fi joxoon Moussa ay na Moussa xeetam moom yoroon moom la duur ca bëxru Xalsoom sa nga ñaane boo delloo ca xeet wa ca doj wa da nga gis pay yàlla bi idrib bi asakal xajara fan bajara gis na taa xasara kat xale ba kullu unaasin kullu wasrabo wala mi risque daal lekk leen naan leen ci wërsëgu yàlla xeet wuñ dóor ci doj mu génnee sew ne ay sew ne ndox dañoo mar ndox nga lekk ci ndox nga naan ci ndox nga am ci wërsëg
mu ne fukki sewndee ñaar ñeent yi yontu bee ko moom dañ koy naan yeneen ñeent yi Cheikh Tidiane moo ko moom yooyu dañ koy lekk waaye am na yeneen ñeent mooy wërsëgu yàlla bu mooy Cheikh Ibrahima lii mooy kulloo wasrabo mais risque laay lii xet wi nag la dóor ci géej gi sànga bi ne xet woowu mooy laa ilaaha illallaah moom lay dóor ci géej gi ci xaduna bi mu xotteeku mu jaar ci moom a gaayam yi traverse jàll ku ñoom yaa ngi lab ci barakol sa mooy xaduna bi ñu nekk mooy kiiraay ak hijaab yi waaye yemul fa mu ne instant bi daan dekkal woy dee ci mbootu barxaama la doon jëlee mbootu docteur instant mooy wax ba léegi de mu ne instant ci mbootu Baye Niass bi la doon jëlee mbootu docteur ñun ba laata Sanga Ndiaye di ñëw fii laata Sanga Ndiaye di ñëw fii kenn mënu ci woon a dox ñun ñii amul ku ci mënoon a dox li nga foog nii du dox du lii mooy dox kenn mënu ci woon a dox kenn mënu ci woon a wax ñëpp a feebaroon waaye ñëpp a deewoon ñi deewoon ci asal moo leen dekkal ñu dekk lafañ mënuñoo dox mu dóor leen ñu jog ci nu boo ñu ñëw ci wilaaya mënuñoo wax ñu ñëw ci wilaaya kenn mënu ci wax mu dóor leen ñu wax ci xilaafa mu yóbbu leen xadatul baqaay ku dul Sanga Ndiaye ñi nga ànd ñëpp ay médd lañ ñenn ñi dañoo lafañ ñi tag ci nu boo yëpp lafañ leen waaye ñi tag wilaaya yëpp dañoo feebar waaye ñëw xilaafa yëpp dañoo lu mënuñoo wax ñii ñëpp moo leen dimbale ci mbootu ba xam ban baraamaati mu ne bàyyam mu ne yaawoon Souleymane ay mbootam ba mooy xëy di naaw Souleymane fu mu doon jaar du ci jaww ji Souleymane mooy naaw moo ki jinne ñanaaw yooyu wëy Souleymane ay mbootam ki ko waral mooy bàyyi muy naaw ci jaww ji moo ki jinne ñanaaw Souleymane kuy bàyyam du Daawuda bàyyi moo toog fii ne man la bàyyi Daawuda maa ngi yaakaar ñu doon ma rumsu wiraasata Souleymane ya yaa rabbana bi daalika al-aliy am man bàyyi maa ngi bëgg am wiraasa ak Souleymane gi ak Daawuda ni Souleymane doon ne woon Daawuda loolu laa bëgg kon bàyyi kuy nekk Souleymane am ba doon ko te bàyyi ñett ne man maay Daawuda bu humiltul amaanat wa nuuditu yaa Daawuda inaa jaala xalifatan maa yenu amaana man bàyyi ñu xooma na ma yow Daawuda yaay xalifa yàlla bi yow man yàlla dem naa la sama xalifa mu ne ko yow yaa woon Souleymane ay mbootam ba muy xëy di naaw mbooki jinne ñanaaw yooyu wéy Souleymane boobu nag mu ne ko bàyyam ba Daawuda neex baat ga mu yoroon ak tedd ngam nga làmmañ wa sax yaa ko suukar yow ku gën a neex bàyyi baat ceebaa am na ku ko gën a tedd am na ki suukar làmmañ wi kan la suukar làmmañ wi mooy nga fekk bàyyi wax ba pare nit ñi foog ne waxi nit ñi rek la nga neexal waxi wala ku fii way bàyyi ba mu neex moom moo suukar làmmañu bàyyi ko bàyyam ba Daawuda neex baat ga tappe tedd nga am nga mu yoroon làmmañu koy yaa ko suukar xemu ca mu ne ko tëjjale xaar yooyu jàlloon ne am na yu bees sax xam nga bu ñëwee ba ci bàyyi wala naa soo te gisoo li ci diggante bi doo ko mën a xam mu ne xoolal Jawharatul Kamal léegi kon nga gis ko bara foofu nag Ibou Diouf fekkee wa ko du ko mën a tudd wax dama ne xëy na rahmati ñun xam nañ ko mooy naasi yi xaynul xàq xam nañ ko mooy mahdi yi talaatul xàq xam nañ ko mooy insi li Ibou Diouf xamu ko woon mëdët bi jaar na wàcc na ci moom ba mu wëy ko waaye gisul ko moo tax bàyyi na fa maa naayin ko man sama yàlla fulaan woo fulaan ko sax fulaan maa sama woo kal moom da ko doon dégg moo tax mu wëy ko ñun dañ koy teg suñu bët xam nañ xaynul xàq xam nañ xaynul xàq xam nañ talaatul xàq gën gën ak sam mu ne ku ko wéddi boobu ku ko wéddi taro xalam mu ne ci baraam mu xool waa ji ne ko ñu de xam ne nañ la suñu waay waaye yàlla di koon daal mosal kon ñu ngi sant yàlla dinañ ko seet am nañ ñu ngi am mbégte di am fierté di nekk taalibe Sanga Ndiaye xaalam bi yëpp laa ñu ngi bu heure bi jotee ñu ngi jóg pour déglu Sanga Ndiaye pour jëriñ yow nga bëgg a desa toog sa néeg ba pare bëgg a déstabiliser nit ñi am ni ko waxee tayal loolu nit ñi waaw bëgg a décourager loolu nit ñi toog sa néeg wéeru lekk ba suur donc diine ji jarul dara ngay tayal loolu nit ñi naan di wax ni waaye loolu du mbiru baay xanaa boo waxee loolu ñu ne loolu du mbiru baay ñi xam baay topp baay gis waxam yi ba pare kooku nañuy xaar boo waxee ñu dem ci moom dara nga ci mënu lànk waame di ko tere jàll li Sanga Ndiaye di wax ne amul ku ko mën a téye te ñi koy dégg yi tamit amul kenn ku leen ko mën a tere dégg ala ku laale lii moom ku bañ sa waaja dem ca téyel nëbbal dàqal mooy alasina yàqalo la waaye amro naa su biir buxul ñu naye joxe seen bopp ba pare digal nit ñi pour buñ dem pour ñu nay yaa ngi nay pour joxe sa bopp ba pare di digal nit ñi di leen jàngal nay bàyyi ngeen ne na nay dëgg mooy bon nouveau sax taalibe yi mooy ñi joxe seen bopp ba pare suma wal am waala ki joxe boppam kooku moo nayu yow mi bañ a dem jébbalu yaa nay ba pare yaa ngi tere nit ñi buñ dem yaa ngi leen di digal nay waaw waaye kabaroon naa tawlaaw min fàttali yaa ngi weddi li la yàlla jox ci ngëneel
yàlla la jox nga am bët mën a dégg mën a xool am nopp mën a dégg am tànk mën a dem xalifa yàlla woote ci jamono ngi xéwal yi la yàlla jox yow dégg nga ko am na ku ko déggul yàlla jox la xéwal pour nga dem nga bañ na doo dem wa yakfuruna ma ataahu Allahu min fadli yàlla ne wa a'tadna lil kafirina azaban muhina mbugal mu doyee di lañ leen di fay xam nga lu mooy lan mooy da ngay toog fi ko toog ñu la waroon di dem ngay seetaan suñu direct yi di si gis sa taalibe yi ndaw mbugal mu doyee di te xam ne la nga doon wax démb noonu indaale nañ ko fii wax yi bon ñu doon wax ñun dégguñ ko woon sa waa ji ñëw na indaale ko dara doo ko ci ma ñu ngi sant yàlla baax yaa doon abal basar maam Adama abol anbiyaay baadiyam doon jéggaloo boromam Sidi Baara amma yow la buur bi joxoon ay mbootam réewi Namruus yaa fi joxoon Musa ay ndam Sidi Baara amma yaa wan Suleymaana ay mbootam ba mooy xëy di naaw moo gi jine njanaa ñuy way gaañi Baara amma saami daan dekkal way deey ci mbootu Barham la daan jëlee mbooti docteur gaañi Baara amma yaa wan Suleymaana ay mbootam ba mooy xëy di naaw moo ki jine njanaaw ñuy way Sidi Baara amma baayam ba Daawuda neex baat gaaw te dangam ga mu yor làmmeñ wa kay yaa ko suukara Sidi Baara amma te jëliyaat yooye jàlloo nañ am na yu beesaat xoolal jawharatul kamaala sa Baara amma mooy xayni rahmati rabbaaniyaan di Baraama xaynul xaqi jëmi suñ bàyyi leer na Baara amma mooy talxaatil xaqi bil xaqi mooy kansul aqsam bi ku ko weddi toroxal ko ñu ci Baara amma ñu de xamme nañ la suñu waaji bàyyaa fi di kon daaw mosoon nga fi ñëwi daaw jeeya yaa ngi Baara amma mbu mi nga sol bokkut ak mooma gannaaw leer moom nga soloon xatam daaw jeeya yaa ngi Baara amma ren di nga ñëw dal di sol mii nii parce que buris bi le gaañi gëlam la mu tey way yaa Baara amma ren di nga ñëw dal di sol mii nii parce que buris bi le gaañi gëlam la mu tey way looloo xalak xaami soodaan looloo tax ñu weddi Barhama mosoon nga fi ñëwi daaw jéegi di leen nuyu bu baax di leen ndokkeel ñun dañoo sunaaloon saa bu ñu dogee rek toog def waxtaan ndoge yi reesee ci yàlla subhanahu wa taala bu ñu toogee kàddu yi dem ci ay lamiñ yu wuute lamiñ yoo xam ne bokkuñu ay jëmm yu nekk te ñoo ko fekk ñoo ko bokk mu mel lamiñ yonent Yàlla Muhammad
la mu ñu Cheikh ak la mu ñu bàyyi dama ne bokkuñ jëmm ba njëmbu bu nekk jëmm yooyu nag kii dafa indi chariatu kenn tere ki nag moo dafa uute te du utuwul moo tax bàyyi woy bu tedd ne ibadna shatta boo mën a ko waxee ñun bàyyi suñuy mbir mi dafa teqale ko te mbiru benn la loolu nag li muy firi duwul ma so bu ne ak noo déggee gars yi ñu ngi fi nag kenn ku ne ak noo déggee du dëgg du loolu ibaaratu naa la wax wala ibaaratukum ibaaratu naa ñun bàyyi shatta ba mu wax naa ko waahid ñu ne kii ne xentu kenn la wala ibaaratukum kon bokku leen ci bokkuñ leen bàyyi bay jël nawle ibaaratu naa bi bàyyi karaka lay wax moom bàyyi moom ci boppam ak Seydina Muhammad ak Cheikh Tidiane ibaaratu naa shatta la may wax moo tax ñu indi charia tariqa ak ñii di xibaar dafa takkali ko waaye bu ma ne ko waahid almazahiru almazahiru waahid benn la ñu sakal ba doon ndokk li nuyu ñëpp dëgg-dëgg dafen na bëggoon naa gars yi waxtaan ba dëgg parce que kii la doon xaar Paal xam naa ko baax parce que moom xaju fi mu nekk nii naaj na ba pare maam Seydou Touré jërëjëf ñu daal ku ñuy weddi ñu la yërëm xam foo may doon la wax billaay dañ la rus rek ku ñu mën a weddi dañ la rus rek waaye ñu xañ ci kenn li ñuy wax dëgg la xam dara mënu ko dindi àddina yëpp bu ndeyoon di ko jéem dindi mënu ko dindi mënuñ ko kenn mënu ko dindi te loolu mbir Cheikh Ibrahim la damaa tax la benn saay-saay léegi nekk waa ji ma saaga mu ne ma sang man damay digal li nga wax nga bokk man ko bàyyi la man koy waa ji nga faral wallaay ma bàyyi li may wax man yow kon xamal li may wax yow xamal li may wax te man su ma nekkul yàlla lu may doon xam lu may doon mbaam wala xaj wala fas yàlla ba ñu amaanaam bi yàlla li gën ci mooy amaanaam bi kan la ko jox nit asamaan la ko jox asamaan lànk asamaan du nit moo tax asamaan du nit wala boo xam asamaan yow moo tax ma lool waaye asamaan sa nit la asamaan nit la te mu ngi ay njël amaana yàlla bi moo ko yenu booba da ngay dem ci nuuxun mooy amaana ba mu jox Ibrahima mu bañ Moussa bañ Isa bañ waa mën a insaan kooku muy nit kooku damay mën a asamaan bii ba xëccoo jëlaat Isa jël Moussa ca fële jox asamaan mu bañ jox ko soo bañ jox ko doy bañ am ko ne fii ci kër Cheikh Ibrahima bàyyi jël amaana bi taxaw ci asal di ko dénkaane jox ko ñu bañ xam ko yenu xamala xasan nga ñaan ba bañ ci yàlla maa koy wax dara mënu ko tere leer te day dem lank waame du ko tere jàll bu leen yaay sang la ilaha illallah la ilaha illallah du ko tere jàll bu leen yaay sang la ilaha illallah la ilaha illallah lank waame du ko tere jàll bu leen yaay sang la ilaha ñu ngi sant ba di leen gërëm di leen dokkal trop léegi bëri nañ bàyyi waaye lii du mbiram bàyyi waxuma dëgg ñaaw loolu ba fekkee ñun li nekk du mbiram bàyyi billahi lasi laa ilaha illa bàyyi amul mbir ci àddina amul waay nit ñi nañ noppi Sina Aliou la waxoon mooy dëgg dañ ko laaj Ali ne ko waa Ali lu xew xaj ne bii coow yi bëri na kii wàllu kii wàllu lu xew man laaj nga lu xew ñu laaj lu xew Ali lan la mu ne ñi xam bañ waxoon ñi xamul noppi ànd bi neex ñi xam bañ waxoon ñi xamul na pat xaddi bi jaar yoon te xam ne mooy xam Cheikh Ibrahim xam bi ci gën mooy xam Baye xam bi ci gën mooy xam Cheikh Ibrahim waaye nag kuy Baye
ak luy bàyyi ay na barhaamu uma barhaamu ata fanaw loola fanay suuf ayow kon luy bàyyi yéen bu leen bàyyi wor bu leen bàyyi nax juro tey ma ña seen manqué koosi feeñ bi ne bàyyi li may bàyyi ma tax bàyyi ndax leen dégg li bàyyi wax xanaa bàyyi man jamono ngi ñëw danaa tëdd ngeen da nga may suul du dëgg bàyyi ne suul ma du dëgg te gaa ne ku dul dee bàyyi du dee isa sarafal an def ni bakki jóg bi dafa li mi da bàyyi isan sarafal waaruuna an dafu jusu bakki bi isan sarafal waaruuna an dafu jusadi bakki bi ngi sant yàlla baax ñu lay ndokkeel baax war naa guddi na soxla yi bëri nañu incha allah ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala benn yoon bi déwénati en tout cas gars yi mbiri toujours amaamakum rek la waa joxoon benn ba daan ragal mi bañ ci kanam dara du xew ñi nga ànd yàlla ñun daay na ñu naan ñu nga ànd ak yàlla ànd ak yonent Muhammad ànd ak Seex ànd ak Baay Ñas wala xeeru kuru ñii nag gisuñu sax ba léegi la taqaafu wala tahzanu inna Allaha ma'ana am ngeen yéen ñi àndal sanga ba xam na la taqaafu wala tahzanu inna Allaha